Aujourd'hui, nous sommes venus vous parler d'un problème récurrent, d'un problème gênant, qu'est la toux. Nous allons parler aujourd'hui de la toux. La toux est peut-être plus courante que le rhume, mais quelle qu'en soit la cause, la toux reste toujours égale à elle-même. Cependant, si vous avez une toux rebelle chronique, sachez qu'il vous délivre toujours un message. Peut-être, elle veut vous révéler que vous devez vous débarrasser du tabac. Peut-être, elle veut vous signaler une vilaine sinusite. Sûrement aussi, elle veut vous dire que vous avez des vers intestinaux. Là, tout peut cacher un problème gastrique, une ulcère gastrique, une oesophagite, etc. La toux peut cacher un problème de bronchite, un problème d'asthme. Pour vous dire que plusieurs maladies peuvent se cacher derrière cette toux. Mais seulement, quelle qu'en soit la cause, des calmants existent. La première solution que nous allons vous livrer est l'association de miel et de citron. Quand vous souffrez d'une toux, prenez le jus de 3 citrons associé à une cuillerée à soupe de miel. Matin et soir, cela peut aider à vous débarrasser de la toux. Le deuxième remède ou la deuxième solution est le gingembre, qui est aussi efficace. Le jus de gingembre est efficace pour soigner les quintes de toux. Surtout que le gingembre contient 2 principes actifs que sont le gingerol et le sorgol, qui sont efficaces pour soigner les problèmes de toux. Quand vous souffrez d'une toux, il suffit la nuit, avant de dormir, de découper cet oignon et de le laisser sur votre table de nuit et de dormir avec. Le matin, vous vous débarrassez de cette toux. Donc, l'odeur que dégage l'oignon est tout simplement efficace pour arrêter les quintes de toux. L'autre solution, surtout si la toux est causée par un problème gastrique, est de boire la décoction de la racine de ce qu'on appelle ndep en wolof. Ça vous aide à vous débarrasser de cette toux. On l'appelle souvent, communément en français, le Sterculia sagittaria. Donc, ça aide à vous séparer de la toux. Les feuilles de Combretum glucinosum sont aussi efficaces. Vous pouvez en prendre une poignée que vous faites bouillir dans 1 litre d'eau pendant 5 minutes, vous filtrez et vous en buvez un demi-verre matin, midi, soir. Les feuilles de Combretum glucinosum sont efficaces pour arrêter la toux. Voilà les solutions dans la langue de Molière. Su ñëwee si langue Kocc Barma bi, ginnaaw bu ñu sante yàlla jël si yonent bi du Sénégal yëpp, dañ leen di wax ni sëqët moom nekk na loo xamante ne aussi lu bari di dal nit ñi la. D'ailleurs sax moom ni mu baree lu muy dal ni defe naa ni soj barewul noonu. Mu nekk loo xamante ne nag yenn saa yi lu dul yàgg la, dafay am benn ñaar ñetti fan nga tàggoog moom, mais su fekkee nag dafa chronique, dafa dem ba sax, xamal ni bari na feer yu muy nëbb. Xëy na bëgg na la woon ni yaa ngi tux, da nga war a bàyyi cigarette si.
wala da nga am asthme war nga ko bàyyi wala xëy na am na estomac bu ne sa biir bu muy signalé wala ay saan yu muy signalé même léeg-léeg feebaru xëtër sax muy asthme wala bronchite mën na ko feeñal kon nga xam ni sëxët toujours dafa am lu muy nëbb même sinusite danay sëxëtloo nit kon soo amee toujours sëxët baax na nga def ay gëstu pour xam lan moo sabab sëxët soosu ndax dafay yombal traitement bi mais ñu wax ni quelle que soit cause bu ko mën a sabab am na ay calmants aussi yu nit ñi mën a utiliser bari na bi si njëkk mooy limon boo amee ndoxu ñetti doomu limon rek nga boole ko benn kuddu lem di ko jël suba ak ngoon dafay arrêté sëxët loolu solution la kii ji jinjeer dafa am ñaari principe actifs yu ñuy wax sorgol ak gingerol yoo xam ne ñëpp xam nañ leen laajate leen si wàllu faj sëxët donc boo dee jël jinjeer di ko def jus di ko naan si kàttanu yàlla mën a dimbali nga tàggoog loolu ñetteelu solution bi mooy doomu soble kii moom sëxët tar xaral doomu soble bi teg ko sa table tëdd guddi nelawaale ak moom si kàttanu yàlla boo xëyee xet googuy génn mooy arrêté sëxët si kon soble lu gaaw la pour arrêter sëxët am na ñaax sax bu leen jigee fa la ñuy jaari tàggoog moom kon loolu dafa naa ni secret la boo xamante ni jafewu la réglé beneen bi mooy su fekkee da nga am sëxët boo xamante ni aussi dafa xaw a xëy na estomac moo ko indi boo amee xasum bépp baax na soo ko baxalee di ko naan si kàttanu yàlla mën leen dimbali nga tàggoog loolu boo amee ñetti bant yu toll nii rek nga baxal ko si liisam ndox doy na di ko jël par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo ree xobu rat bi aussi lu gaaw la si faj loolu di sëxët lu sëxët tartar jëlal ñeenti xobu rat rek ñeenti xob nga baxal ko si litre ndox 5 minutes nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo si kàttanu yàlla dafay teg la loolu su ñëwee si question yi nit ñi indi tey ku njëkk ki def ni moom dafa am lakk-lakk di xaar solution dañ ko tegtal ñaar benn bi mooy bu amee xobu senjeñ moom moo xobu senjeñ yu tooy moom boo ko sàjjee def ko si lakk-lakk mooy waale ak moom ñaareel bi mooy boo amee xobu aloe vera aussi baax na lu si gaaw la boo ko tëpp-tëppale def ko si moom day waale ak moom ñetteel bi mooy boo amee xobu ñaambi moom lu si gaaw la tëpp-tëppal ko rek nga def ko si lakk-lakk bi si kaat si yàlla dafay daal di wéral kon ñetti solution yoo ngi noonu pour faj loolu di lakk-lakk ñaareelu question yi fa la ñuy jeexale kii daf ne dafa am ay soccet mu génn si kanamam mu sonal ko kooku nag garab gi si gaaw mooy reenu lay duur boo amee lay duur reen bi nga baxal ko di ko naan si kàttanu yàlla mën a dimbali nga tàggoog loolu di soccet soo amee lu tolloog takk bi rek juróomi reen yi baax na baxal ko si liisam ndox di ko jël par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo ree si nous en venons en français la première question moi je souffre de brûlure je veux une solution un remède les solutions sont multiples vous pouvez mettre une macération de feuilles de cassia siberiana ou bien des feuilles d'aloe vera ou bien les feuilles de manioc donc les feuilles fraîches de manioc mises sur la blessure aident à la cicatriser très rapidement. La deuxième et dernière question, moi je souffre de verrue génitale, je veux une solution. Nous vous conseillons la racine de séné, qu'on appelle communément le Cassia augustifolia. Cassia augustifolia, pris en décoction, 5 racines peuvent être bouillies dans un litre d'eau pendant 10 minutes et vous en buvez un demi-verre matin et soir. Ça aide à vous débarrasser de ces verrues génitales. Nous vous remercions et vous disons bientôt sur ces mots.